chers internautes yu Ken Bougoul TV dal leen jàmm ci li gën a fës ci ëtt yëglekaay yi ñu commencé kook l'observateur bu ubbi xët bu yaatu jagleel ko cellule de communication bu gouvernement bi yéenekaay bi def ci ay révélation yu rëy te ñuy xabal ni seen tekk-tekkaaral gii daal naqari na lool président de la République Macky Sall ci jamono boo xamante ni ëttu politique gi rawatina ñi nekk ci opposition bi ñu ngi yekk lu mel ne xamee Macky Sall mii cellule de communication gouvernementale bi ne pataaral yéenekaay bi dalal Yakham Mbaye muy xamle ci biir yéenekaay bi ne gis nga ñàkk xam seen bopp dong moo tax tey ji opposition bi lu nekk ñu koy yekk président Macky Sall ñoom cellule de communication gouvernementale bii ñoom ñoo ko waroon tontu moom Yakham Mbaye di xamle ni président de la République moom ci boppam moo war a xool entourage am ñi nga xamante ne ni amul luñ ko benn njariñ mu jël leen peeg leen li doogu moo mën a soppi attaques yi nga xamante ne ni suba ngoon guddeeg bëccëg ña ngi ko koy def réew mi quotidien bi xët bu yaatu jagleel ko xët-xët gi amoon ci diwaanu Ziguinchor yéenekaay bi ne gis nga diggante Ousmane Sonko mi ak Doudou Ka coow li ba tey ji jeexagul gannaaw xeex bu métti boo xamante ni amoon na fa ba ñeenti nit jaar ci am ay gaañu-gaañu yu métti yéenekaay bu ngi xamal ni ñaari leader politique yi kenn ku ci nekk mu nga ca prolongation kenn fas yéene wu cee teggi tànkam Doudou Ka moom li mu xam le ci biir yéenekaay bi moo di Ousmane Sonko mi dina xam ne maay bàyyam ci politique ndaxte duñ ko bàyyi benn yoon muy def lu ko neex ci biir Ziguinchor bi yéenekaay bi ñu xamal ne démb daal Ousmane Sonko jël occasion fas yéene tontu Doudou Ka mi nga xamante ne di xët-xët gi amoon ci diwaanu Ziguinchor lépp moo ko waraloon Ousmane Sonko di xam le ci biir yéenekaay bi ne gis nga Doudou Ka mi tekkiwul dara ci wàllu politique te man du ma nawleem sooy xool ki nekk bàyyam ci politique moom mooy sama nawle njiitu Pastef di xam le ci biir yéenekaay bi ne gis nga ñii di jëf-jëf ju ñaaw ji ci biir réew mi na leen leer na nag tôt ou tard dina jàkkaarloog yoon su leen neexee nag lu leen neex nañ ko def Doudou Ka responsable benn bokk yaakaar bii ca diwaanu Ziguinchor di xam le ci biir yéenekaay bi ne gis ngeen Ousmane Sonko mii du nitu jàmm te comme que nag bëggul jàmm dana xam ne fii la ñuy fekk 24 heures yéenekaay dellusiwaat ci attaque bi nga xamante ne nii def nañ ko waa Pastef foofu ci diwaanu Ziguinchor yéenekaay bi ñu xamal ne Ousmane Sonko yàkk na lu mel ne xamee Macky Sall mi gouvernement bi rawatina doomam ji di Doudou Ka Ousmane Sonko di xam le ci biir yéenekaay bi de gis ngeen lii xewoon ci diwaanu Ziguinchor wallaay dootu fi amati te su ma leen waxee ne dootu fi amati rek dootu fi amati Ousmane Sonko artu tey joxoñ baaraamu tuum police bi nga xamante ne nii ñoom ñoo waroon a apaiser coow lii waaye dañoo mel ne doon sot pare nguuru Macky Sall gi te li ni mel nag lu yàgg la ci suñu police bii Ousmane Sonko di xam le ci biir yéenekaay bi de waa police lañu xam ne am nañu responsabilité bu rëy ci askan bi dañu bàyyi par loo geeg far gi coow su amee ñu jaaral la yoon atte bu ñu mënta atte nag ñu tey ci mbir yii La Tribune yéenekaay moom dafa dellusiwaat ci menaces yi nga xamante ne Ousmane Sonko def na ko Doudou Ka moom jiitu Pastef di xam le ci biir yéenekaay bi de gis nga Doudou Ka mi nga xamante ni tekkiwul dara ci wàllu politique fii ci Ziguinchor su dee dafa repp na ma ko wax ndaxte bés bu jékki-jékkaatee ne daf ñuy attaqué wallaay dootu ko nettaleeti ndax dana bëgg dugg Ziguinchor gii mu tëkkoo lii quotidien moom dellusiwaat ci xët-xët gi nga xamante ni amoon na ci diwaanu Ziguinchor yéenekaay bi di ñu xamal ni gis nga violence politique bii day soog a nuyoo dong te gis nga bés bu ñu ko fayee élection yi ñu jëm xët-xët gu métti moo fi nar a am yéenekaay bi ne xoolal coow lu am ci diwaanu Ziguinchor rek ñëpp a gis na mu demee ci internet bi waaye teewul version yi dafa bari lool ndax ni ngi démb Doudou Ka mi tontu na Ousmane Sonko te koy xamal ni moom moo ma tooñ ndaxte moo ñëw ba ci sama quartier taxaw sama buntu kër ne dafay politique naxtaan nañu waxtaan ak moom ngir rek mu daal di reculer jugee foofu noonu mu taxawoon waaye Ousmane Sonko da doon siisu di jaay ñàkk kersa ak am fit waaye bés bu ko defaatee dana xam ne Ziguinchor gii moom Ousmane Sonko moomu ko yéenekaay bi di ñoo xabal di en tout cas daal ñaaw na lool te loolu Ousmane Sonko dëggal ndax njiitu Pastef mu nga xam ne ci biir yéenekaay bi ne Casamance gii mérité na lu nekk ba mu des ay violence comme ni mu fa amee ci week-end bii L'Info yéenekaay moo dafa tracé waat coow li fa mu commencé ba fi mu yem tey yéenekaay bi dellusiwaat ci kàddu Ousmane Sonko yi artu te xamal Doudou Ka mii ne ko nag lii am fii ci diwaanu Ziguinchor ngeen attaqué ñu ba am ñett ci ñun ñoo xamante ni am nañ ci ay gaañu-gaañu yu métti bés boo leen reppee rek defaat leen ko te nag maa ngi artu képp koo xamante ne nii saa su nekk yaa ngi attaqué suñu parti bii le tôt ou tard da nga jàkkaarloog yoon Ousmane Sonko ci biir yéenekaay bi ñaawlu lool taxawaayu police bii ne tëddeewul njaaxaanaay ndax la ñuy xaar ci ñoom moo di ñu doxalee professionnalisme waaye suñu police bi seet nañ ne saa su nekk bu ëtt politique bi amee jafe-jafe moom day dem fa rek état bi te li ni mel du yoon ndaxte suñuy input dong lañ koy jox kon nag dafa war a tëddee njaaxaanaay Ousmane Sonko def ay révélation ci coow li nga xamante ni amoon na ci diwaanu Ziguinchor ne am na ay nervi yoo xamante ni ñu ngi leen jëlee ca Dakar rawatina ca diwaanu Yëmbal waaye nag maa ngi artu seeni parents bés bi ñu duggaatee ci Ziguinchor gii ne dañuy attaqué wallaay dootuñ ko defete te li ni mel nag maa leen ko wax Ousmane Sonko maire ba futu tey tontu Doudou Ka di ko xamal ne képp koo xamante ni dafa repp rek ñëwal attaqué ma moom Doudou Ka nag tekkiwul dara ci wàllu politique lii moo tax mu bëgg a utiliser violence ngir di ñu attaqué pour am buzz ay li ni mel nag dootu fi amati moom Doudou Ka du ma moroomam ndaxte moroomu baayam laa ci wàllu politique te baayam moo di Macky Sall source a moom dafa def ay révélation yu bëri njëkkee ko ak élection locale yi ñu jëm yéenekaay bi di ñu xamal ne Macky Sall fi mu toll nii pare na liste bi nga xamante ni moo ñeel benn bokk yaakaar ci élection locale yi ñu jëm te ni ki semaine prochaine liste bi dinañ ko publier yéenekaay bi dellusiwaat ci kàddu Bara Gaye mi nga xamante ne di tontu na waa PDS yi nga xamante ni saa su nekk ñoo ngi koy attaqué moom Bara Gaye feddali kóllëreem ak waa Yewwi Askan bi tey xamle ne bis di ki tey na ñëpp xam ne maa ngi ci biir Yewwi Askan bi donte PDS am na coalition boppam léegi ko yéenekaay di ko dëggal ne Bara Gaye kay dafa mujjee défier waa PDS xamal leen carrément ne yoon wi ngeen jël doxut maire bu Yëmbal bii di xamle ci biir yéenekaay bi de amul tiit amul ragal maa ngi ci biir Yewwi Askan bi ba jeex fa tàkk te élection locale yi résultat bu rëy danañ ko am fii ci diwaanu Yëmbal yéenekaay bi dellusiwaat ci coow lu rëy la amoon ci diwaanu Ziguinchor Ousmane Sonko mu tontu bu saf sàpp Doudou Ka mi te kay xamal ne Ziguinchor gii maay borom te képp ku rep rek na ñëw fii ci diwaanu Ziguinchor attaqué ma njiitu Pastef di xamle ci biir yéenekaay bi ne Doudou Ka nag dafa am complexe d'infériorité ndaxte bureau de vote am sax mënu koo gagné moom Doudou Ka di tontu Ousmane Sonko te kay xamal ci biir yéenekaay bi de yow tekki woo dara te nag naa la wan ne la maay sa baay ci wàllu politique fii ci Ziguinchor Walf Quotidien dellusiwaat ci coow lii te ñuy xamal de opposition bi parti politique yépp ñëw rangé wu ci Ousmane Sonko mi jàppale ko ci attaque bi nga xamante ne di amoon na ci diwaanu Ziguinchor waaye Yewwi Askan bi di xamle ci biir yéenekaay bi ne gis nga Macky Sall bii nag léegi léppam leer na dafa opté violence ngir daat koy def arme politique te li ni mel nag mënta
jàll. Seydou Sané bokk ci benn bokk yaakaar ci diwaanu Ziguinchor muy xam ne ci biir yéenekaay bi ne gis nga crime bii am ci diwaanu Ziguinchor man damaa xamul kan moo ko mën a ndamoo. Moustapha Diakhaté mel na ku koy tontu ci biir yéenekaay bi xam le ne lu ko gën a yées te gën koo métti dana am ci suñu kanam. Le Témoin yéenekaay ñëwaat ci coow lii te ñuy xamal ni en tout cas Ousmane Sonko moom mere na police ba lool ndax seen taxawaay ci coow lii rafetul. Ousmane Sonko nettaliwaat police bii nañu doxalee ne rafetul benn yoon te nag waroon nañoo jël seen responsabilité xam ne coow lii ay sénégalais ñoo ko séq kon nag bu ñu ñëwee war nañoo tëddee ñaaxaandaay. Vox Populi bi ci xët bu yaatu ne Ousmane Sonko de li mu wax leer na gis nga bu du woon professionnalisme garde rapproché yii moom ci boppam sax bakkanam mu ngi woon ci xottu gerte. Ousmane Sonko di xam ne ci biir yéenekaay bi de Doudou Ka nag moom du ma ko tontu ndaxte du maag moom mag baayam la moom la mu def ci boppam bëgg ko saa su nekk moo ko teree ne la moo di nekk maire bu Ziguinchor bii te loolu mënta nekk waaye Ousmane Sonko di artu nguur gii te leen di xamal ni gis nga képp ku repp rek na ñëw attaqué waat ma fii ci Ziguinchor lay dootoo ko defati ndaxte may borom Ziguinchor ay sunu ëtt politique bi la jàmm yàgg Sénégal baax na ba suba ak jàmm incha allah. yéen ñi bëggoon a xam ana fan la ñuy jaayee produit yu kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy ñuy dellu di leen wax adresse baa ngi noonu bu ngeen ñëwee fii ci résidence am bu bees bi nekk ci poste Thiaroye ci arrêt table Tivaouane suñu ay numéro 77 502 15 63 76 378 17 ñi nga xamante ni dañoo am cas yu urgent ba mënuñoo xaar mën nañoo woote ci numéro bi di 77 030 48 40 ñu bamtuwaat ko 77 030 48 40 bu ngeen wootee ci yile numéro di ngeen jot ndaw yi kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy wan leen ana nan ngeen di def ba mën a agsi ci bile bërëb bés yi nga xamante ni moom la kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy di consulter talaata àllarba alxames gaawu dibéer bi nekk bésu sàkk pexe bu delloo ci rendez-vous privé yi kii di kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy daal dina leen di sàkkal ñaari bés muy altini ak àllarba bu ñetti waxtu jotee jàpp juróomi waxtu kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy gaaw ci tawat yi gaaw ci poche yi